dal leen ak jàmm mbokk yi nii saxoo di ñu sifur rek ci ay xibaar yu tukkee ci réew mi ak bitim réew dal leen ak jàmm li ci gën a fastu leen lu dul mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko ndiki noonu rek moom Adji Sarr daal di nay porte plainte ki nga xamante ne ni moom mooy Moustapha Diop mi nga xamante ne nii rek ku nekk xam na ko ci Walfadjri télé bu mag boobee nag ku ne xam ko fa moom nag la Adji Sarr daal di porte plainte ak Cheikh Bara Ndiaye moom mi nga xamante ni it ku nekk ràññi na ko foofee ca Walf tax rek Adji Sarr di leen porte plainte mooy ay vidéo yoo xamante ne nii nee nañ ñoom dañ cey laale ak tooñ gun ko tooñ loolu moo tax Adji Sarr moom it daal di leen di porte plainte waaye wax joojee rek ñu bari daal dinañ koy weddi ba mu set wi ci Cheikh Bara Ndiaye itam xam ne ni yëgul benn yoon ni Adji Sarr daf ko dal di porte plainte moom Cheikh Bara Ndiaye tey ji rek la doon amal sax benn ko màggal boo xamante ni rek foofa la dal di ko fekk muy jotee fa boobee xibaar loolee nag des na ko topp indi ci ak leeral ubbil leen